nuyu naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kofe nga guux bala ngay naan bay si mu leex yu gon jox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne alaa ku bër xale bi nga xamante ni moom lañ fi doon waxtaan démb naan dañ koo for ci ab fosse septique yëgle kaay gi naan man xale ba am nañu ay mbir yu xaw a leer ci moom fii de la réew mi toll lu waay def ak lu mën a doon nay leer te xam ni lépp mën naa leer nañ ñi ne aw ba cëg wëpp yu xujjim na fuñ ko foogeewul yëgle kaay gi naan man ndax ki ko faat da koo jigal lool yëgle kaay gi naan man koo xamante ni yaa war a wëri ki ko faat koo xamante ni yaa ko war a protéger nga dem faat xoj ba mu faatu sànni ci ab fosse septique lii du ñu ci wax gàcc dëgg la lii sikkim dematina dënn yëgle kaay gi naan man ki nga xamante ni moo faat doom ji lee am ñetti at kay ak a jiga yaayam libération yëgle kaay ni ma kaay ma wax la kan la ma ne ko mu ni ma xanaa jëkkëri yaay ja nga ni ma xale bi ku ko faat bàyyi jiit leem ëpp tëloo waay da ngay wax rek jàpp sa doomi jiit la xoj ba mu dee yëgle kaay gi naan man jàppes nanu ko de mbir ma feeñ na leer na nañ ñi ne aw bëc mbir mi ca Goudiri la xewe yëgle kaay gi naan man gendarmerie daal di koo jàpp ba nu ko ngoyee am na la question yu nu ko jot a laaj tontu na lan moo tax nga def lii mu ne am lu ma naqari lool ci yaayam mer ba futu laa def dama bëgg na waasew sippi xale bi sama mer ubbil yëgle kaay bi di libération lépp a ngi ne fa fang waa loo def lan na la yaayam def ba mu tax nga dem tey faat doomam ji lee mu naan moom ba ma koy takk damaa nëbb boppam moom ci jëmi boppam dafa ëmb nëbb ma ko lii tax ma def jëf ju ni mel moo ndax jar na ko mu ëmb te yëgoo ko nga takk ko ci kaw ëmb bi war naa tax nga jàpp doomam ji faat lii duñ ci wax lu ci yoonam moo ma jaaxal awaay kii ndaxaan nag xelam nag nañ ci wax ay wii juddu ci diggante Macron Ousmane Sonko PM waaw mi nga xamante ni mooy président parti Pastef nanu ci wax moom Ousmane Sonko njiital patriote yi ay wii juddu ci digganteem ak Macron bu dakkul coow lii bu fayul dina jur faw tàggalob Sénégal ak France waaw lu jiin njaaga nag Macron yi njaag ndax moo génn wax lu amul te Ousmane Sonko mii moom làmmañam daa demul ci poosam faraluma Ousmane Sonko boddiwuma Macron faraluma Macron boddiwuma Ousmane Sonko waaye Macron ci jëm boppam moo wax lu amul bu ñu sukkandikoo ci yëglekaay yi nga xamante ni moom la ñu xëy yërandoo ci réew mi askan sunu gaal gi Macron waa moo ni waxtaan na noog réewi Afrique yi ba juboo ngir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sunu takk der ya fa nekk di ay français ñu génn ndax la nga xamante ne moo di seen mission bañ doon dox ngir Afrique amu kaaraange bu wér te dëgër ñoom ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi français yi tubaab yi waaw seen mission boobu accomplir nañ ndax fexe nañ ba réew Afrique bu nu nekk rek moo am kaaraange gu wér te dëgër waxtaan nañoo ak réewi Afrique nag ngir gaa yi dëppaat ñibbisi waat fii ci France waxtaan wa am na yée Ousmane Sonko yëkkati ay kàddoom naan téedee waay tuug Macron mi lim wax dara da cee amul waxi ku daanu ci sare dëgg lay wax waay te naan ko noppil bala ma laa wax nag say maam ma fàttali la say waajur ak say maam naka la ñu def ba mucc ci Allemagne xanaa xamoo ni ñun Afrique ñoo tax ñoo leen ci génne fëgg dënn ba moom Ousmane Sonko te naan ko Macron rek leel riigul ñu rof la ci gayet génn gi armée français war a génn ci réew mi askan sunu gaal gi ñun Sénégal ñoo ko sàkku ñoo ko bëgg laa la wax yéen amul lu ngeen ci bëgg kon moom Macron bu ne waxtaan nañoo ak président Afrique yi lée ngir ministère yi génn loolu daa amul Ousmane Sonko weddi Ousmane Sonko nag ni ko waxoo dëgg Sénégal waxtaanu ñoo ak yéen benn yoon te seeni soldat di leen génn dëkk bi ci nii mbaa ci naa fu laay jaay Dakar dëgg sa waay yow ñun dañoo xaar ci yéen kaaraange wala moom sunu bopp déedéet ñun daam mayow démb bu du woon ak sunuy soldat Afrique gii kon musiba mbaaba kumba dal leen yaag say maam de ndax suñu maam yi du ñëwoo waxtaan ak ñun laa la wax ci coow li nga xamante ne moo nekk ci biir patriote yi fi tolli tembe kay wax ja am njaay joxal jóob donte sax ki nga xamante ne moo di ilimaani jëwrin jëy njiit la wax na moom Ousmane Sonko waaye teewul ñaa ngay ñurum yi ci suuf Fadilou Keita wax na génn na sax ba naan référence bu ma ko doon am ci réew mi askan sunu gaal gii sama yaay laa koy def maa toppul kenn naan damay def ay référence waaye yéen kii xalaat daa mer dem na ba naan nag projet bi na ngeen xam ne du Ousmane Sonko kese de moom nag moom la ñu jiital loolu dëgg la nangu nanu cey ji wax maître Moussa Diop yëkkati ay kàddoom naan muy yéen waxi kasaw ji nga xamante ni moom la gone yi doon wax ci internet bi lee lii war naa tax ilimaani jëwrin ji di Ousmane Sonko ak fi mu toll ci réew mi génn naan da ci àddoo ko wax lu mu ci kii war nan koo fal kii warun koo fal wër ta tax Ousmane Sonko génn di tontu wala muy leeral maître Moussa Diop ne loolu du waree foofu dafa am yeneen dossiers yu koy xaar Fadilou Keita yëkkati ay kàddoom naan ginaaru kenn nenu ma man projet ñu boole waaye kenn du ma tënk l'exclusif yi la kaay jël kàddu ga daal di koo jébal ki nga xamante ni moo di Mariam Kane loo wax mu ni ma Pastef ci jëmi boppam moo nar a détruire Pastef yàqante ji seen biir lii duñu ci wax ñu wax ci waxi Barthélémy Dias ibnu Sampol Dias Barthélémy Dias amoon na ay garde corps yoo
xamante ni ñoom la ñu ngoyoon ba atte leen ni ki démb yëgle kaay gi naan maan ñaka doon gàddu kooral kay ñan ca teen bari woon na de waaye ñetti képp rek dong ci ñoom la ñu tee tëj leen ca kaso ba 3 ans de prison ferme ñetti atu kaso yoo xamante ni duñ ko génn benn yoon ña ca des nag ñii ay sursis lañ leen daaj lu ëpp juróom fukki garde corps yëgle kaay gi naan maan wàcc nañ leen ñu ñibbi ca seeni kër ñett ñi moom ñu tee leen ka teewoon seen kàddu leen loyal di maître El Hadji Diouf ma nga xamante ni mooy seen avocat yëgle kaay gi naan maan yëkkati na ay kàddu ne mbir mi ci jëmi boppam loolu du fi amee lii dees na ko topp nag laa la wax ba keroog lu nu am jël dees na ko topp ba fu wàññeentu di mujjee ki gëtam ñu xam cey waa police jërëjëf kuréel gi nga xamante ne moom lañ fi teg ngir ñu ceytu wàllum dorog geek yooyu di leen yooleek yu ne mel jàpp nanu ocortis waaw noonu la kuréel ga tudd yëgle kaay gi naan maan yooyu ngoy nañ kuréel bu bari doole groupe goo xamante ni laa la wax seen doole foo ko natt weesu na ko yoroon nañu saxi ay ngànnaay ca place yi lañ doon wàcce aw dorog wópputalaw nu ngooy leen tey leen am na ci genn élève goo xam ni 270 kilos gramme drogue les ko fekkee seetal lii ngooy nañu ko bañ a tee kuréelu taximaan yi mer nañ ba futu de ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax ñu mer du ñenn ñu dul waa Yango ak waa Yassir ñoom jàpp nañ ñi dañuy jël seen place regroupement taximaanu urbain yi lée ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa ànd dooleel transport nee ñu dañuy grève maa la ko wax famille ba génn nañu wax nañu la défense républicaine yëgle kaay naan man famille omarienne génn nañu wax nañ nee ñu li doon wax naan Thierno Amadou Hadi Tall dafa faatu ca Mali du dëgg antenne quotidien yëgle kaay naan man addiye ji nga xamante ne moom la waa Daaru Salaam di joxe at mu jot ren ji xalif général kullu murid Serigne Mountakha Mbacké Al Bassir jot na 480 millions ci addiya est-ce que les échos yëgle kaay naan man wax jàngay bëgg a def écho nag ci réewum askanu sunu gaal njabootu Ndiaga Diouf ci jëmi boppam jot nañ lu tolloog 25 millions de francs CFA kan moo leen ko jox ñu ni ma sëru Barthélémy Dias Pape Thiaw waxam jidu Dias yëgle kaay gi naan man Pape Thiaw ci jëmi boppam moom bu na nee na moo nekk ci bopp équipe nationale bi ubbil na buntu yi ñëpp laa la wax dirigeant yi képp ko am xalaat ak xel mu sell ñëwal spécialiste locaux yi na ñëpp ñëw ku ne na ñëw joxe xam-xamam chan ba tirage au sort ba waa def samba yëgle kaay gi naan man adversaire u réewum askanu sunu gaal xama kañ lañ koy xam le 15 janvier ñu wax ci wàllum lamb jàgg ruur Pokola Balde yëgle kaay gi naan man yëkkati na ay kàddu wax na ci rumeur yi ñuy wax naan daa blessé wul ne dara amu ca nga ne ma sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp geek teewlu gi bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également itam kontaan nañ ci de bég nañ ci de waaw bu baax sax itam kay nag waaw kay nag waaw kontaan nañ leen yéen ñëpp di leen kontaan di leen béggee di leen jox seen wàccuwaay waaw jox leen dig daje ba suba ak jàmm ay ca booster naturel moo leen doon may seen revue de presse wax naa leen ko déet waaw booster naturel 78 453 48 86 lépp lu ngeen bëgg ci lu leen mën a dimbali jàppale leen ci kawlal booster mën na ko day yàgg day neex waaw day dëgër këcc ci dem waaw lii de laa wax cay booster mii waaw baax na ma ne ko baax na ñi ko jot a utiliser ñëpp day nangu nañu am na ku ne mën a ngaññi xam la wala yàgg suub ma ne ko yàgg suub la kay xam ngaññi la wala yàgg suub ma ne ko yàgg suub la kay ngoog aca gaañi ñu kontaane leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay bu baax ñu ñëw ci classement waaru bu vite fait très rapidement rek bu ko defee ñu daal di ayca joxante di daje ba suba ak jàmm Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm maa ngi kaa nuyu di ko bëggee sama waay bopp ji maa ngi koy bëggee di bëggee képp ku nuy bàyyi xel waaw képp ku nuy bàyyi xel staff bi yëpp rek ñoom momook ñoom papeek ñëpp rek staff bi yëpp rek daal ok amen naar daa jugee di bitim réew ñëw ci cant gi taarkal la isaar déggal loolu bërë xëñeel la sama xarit ayca bu ko defee nu tàbbi directement ci classement waaru bi ayca ku waaru jomeet la nu def kay réew mii baax na xalaas bii ñu leen indil mbokk yi xalaas bi dafa doy waar waaj ci jëmi boppam dafa am tu tànk maanaam doom dem ba di ko waaj a ngénte ab carreleur la donc moom am na doom ba jëndal ki nga xamante ni moom moo di jabaram ay yére ya mu war a xotteeg lépp mu jënd ko teg ko ba yóbbu ci téyeer beeg yëpp yëg la ngénteem jekki-jekki dem bi muy dem tamit bàyyi na fi ngandam sànce moo xamante ni moom la doon liggéey ci fanweeri at yu manqué benn la am moom dem nii te kenn xamul fu mu dem ay mbokkam woote nañu ba sonn jotuñu xalaatuñ ni nag am na kenn ku mu joteel wala leen ba muy dem daal jël na téléphone bi di taf ci nopp bi di wax
booba la nu ko gëj a gis mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la mbokk yi réew mi yëngu na mbokk yi réew mi yëngu na yaay ji dem na police dem na hôpital dem na morgue waaye gisu ko te bu nu ko woowee duñu ko jot lii doy na waar mbokk yi lii ëpp na tool te yaayam yëgle na ngénte li moom yëgle na ngénte li yaay ji yëgle ko ngénte nañu ci ginnaawam te ñëwut imaginer loolu saay li metti na déglu leen ban jour la woon. le 27 mai si guddi samedi waaw. ci guddi gi la ne maa ngi dem ñëw. waaw fekk liggéey na ba wàcc. waaw ba sangu ba pare. ngénte li kañ la ko waroon amal ban jour la woo ko. maanaam le 27 mai bi samedi bi ci topp si la waroon a ngénte waaw. ndax dafa amoon jafe-jafe wala problème ci kër gi wala. amu fi benn jafe-jafe amu fi benn problème parce que jabar ji ànd naa ak magam bii di ñëw téyeer bi si kër gi ba mu xottali ko ba mu def yëpp ba ñu xottil ko sax yin war a nuróolee dugg baas yére yaa ngi fii si atelier bi yin ko ñawaloon pour yi mu war a sol waaw mi ngi fii ci atelier bi moom daal bi mu ne ma maa ngi dem te ñëw moom ci boppam sax yëgle na ngénte li ba pare waaw léegi nag bi mu ne ma maa ngi dem te ñëw daal boobu ba léegi gisuma ko waaw boobu laa ko mujjee gis. d'accord feebarul amul benn problème. déedéet feebarul dara jotu ko waaw. bi muy dem yoroon na téléphone wala. bi muy dem yor na téléphone ndax bi may waxanteeg moom mi ngi jëloon téléphone bi teg ci noppam di wax waaye après bi mu demee bi ma xëyee bi ma ko woowee jotuma ko waaw waaw. toujours maa ngi woote sax ci téléphone bi damay bàyyi ba xaaju guddi sax ma woote mais duma jot dara te fekk na moom tamit bu ma saan guddee àll sax daf may woo dama yaay maa ngi si yoon bi di ñëw damaa guddee waaye maa ngi ñëw waaw. man tamit su ma toogee ba xam ne ay julli nañ gee te ñëwut dama koy woo ne ko dangaa guddee tey foo nekk mu ne maa ngi si yoon bi moo xat waaye maa ngi ñëw su fekkee ne moom tamit téléphone am fay na day wut beneen téléphone bu ko woo ma ci ndax xam na li ma mel si moom pour mu dalal sama xel xam ne daal moom mi ngi ñëw téléphone am moo fay loolu tamit da koy def toujours. depuis boobu ak léegi amu leen ci benn nouvelle. woo ma si benn nouvelle xanaa dox ba sonn laajte ba sonn. police yëpp nag tam dem naa fa bi mu demee si guddi gi samedi ba set dimanche boobu bi ma xamee ne mënu ma koo jot te daawul def loolu police yi nekk fii yëpp dem naa fi ba police bu Bargny sax dem naa fi 100 mètres fépp dem naa fi ñu ne ma nag léegi ñun amuñu droit téye kenn te woowuñu ay mbokkam wala ñu jox ko téléphone mu woote su fi nekkoon dina woote ne la maa ngi fii waaye fii nekku fi waaw. mën nañ xam ci lan la doon liggéey. moom day karole la waaw karole la. amoon mbébétu tukki wala. déedéet musul am mbébétu tukki de parce que loo ko mas a wax rek mu ne ma li may liggéey ñaanal ma bu barkeelee bu soobee yàlla lu ma bëgg a faj dinaa ko ci faj kon man soxlawul may tukki bi muy dem tam bàyyi na fi sànce bu mag bu mu doon commencé liggéey waaw. mooy atam ci ñaata at la toolu. fanweeri at yu manqué benn waaw. ndax mooy sa taw. déedéet sama taaw de. d'accord ndax jotoo xam tamit ndax mos na am problème ci koñ bi wala kenn ku mu joteel. man de xawma ko mu fi joteel wala bu fi jotee ak nit tamit yëguma ko waaw. d'accord gannaaw ba nga demee ci police yi comme nit bu réeree ñi nga xamante ni dañ ciy ñaaw njortu jot nga dem ci hôpital yi wala ci morgue yeeg yooyu. waaw foofu yëpp dem naa fa waaye daal gisuma ko daal waaw gisuma ko waaw. d'accord tey sa doom bu réeree comme njàqare bi nga xamante ni moom ngay àndal gannaaw li nga xamante ni dem na doo xam ci ndax lu mu ngi lekk wala mu ngi naan yow en tant que yaayam jamono yi naka nga koy dundee. xanaa metti torop nag dafa metti torop ndax moom dafa ma bëgg. masa ku nekk xam na li nekk ci doom yaay diggante yaay ak doom bu tax sa doom bu réeree doo xam ci lu mu nekk doo xam ndax mu ngi lekk doo xam mu ngi naan kon ñu ngi ñaan képp koo xamante ni gis na doomam boobu rek nga mën ko woo ci numéro yi dinañ joxe benn numéro boo xamante ni képp koo ko gis rek nga woote ci numéro boobu ngir ñu mën a jàppale suñu yaay ji muy gis ki nga xamante ni moo di doomam ñaata bant la fi bàyyi. moom taawam rek la fi bàyyi jabar ji mi ngi ne ak doom ji waxal kii mu ñëw jabar ji mi ngi fi ak doom ji. fekk yëgle naa ngénte li ba pare mënatuma koo fomm ma ne naa ngénte rek xëy na balaa ngénte lee ñëw moom dina ñëw waaw daal di ngénte mu jabar ji mu sëy si jabar jaa ngi fii ak doom ji dara fekk ko ci sa xew bi. d'accord tey ku ko gis lan ngay lancer comme message ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan. xanaa ku ko gis rek nga dimbale ma si ak fu ko waay mën a gisee rek nga dimbale ma si. waaw kañ jërëjëf.
soxna si maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi dellu tur bi naka la. Dibor lan nga ci seex. maay soxnaam. d'accord lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moo di sa borom kër bi nga xamante ni jamono yi moom moo dem. waaw Cheikh de bi mu fi jógee ndax maa ngi ñibbi maa ngi woon nekkoon fii nii bi ñuy waajal xaw bi ci laa dem suñu kër la 20 moom ma demoon la 27 mi léegi après ci la ma yaayam woo fekk yónnee naa fi ñaari yoon dama kaa jotuma ko ma yónnee fi ñaari yoon fekk ma ko fi ci la ma yaayam woo dama wax ne Cheikh nekk foofu na ko déedéet ci lañ commencé nag di wër mais man tàggu mu fenn. bi muy dem tàgguwu la fenn. non déedéet. depuis boobu mu demee ba léegi yéen a ngi koy woo mais jotu leen ko wala yéen a ngi koy jot par jour. non jotuñu ko de buñ ko doon jot moom kon duñ nekk fii rek kii buñ ko woowee duñ ko jot xamuñu ci lu mu nekk daal. non. comme yow soxnaam nga ndax daan na waxtaan ak yow ci li nga xamante ne moo di mbirum tukki wala dem ci gaal yi wala mosul waxtaan ak yow ci loolu. non gaal yi mosuñu ci waxtaan dëgg fa yàlla mosuñu waxtaan de yaakaaruma ko daal. non déedéet dégg ma ko fenn de. waaw mooy taawam waaw. waaw ñu wax ne ku ko gis rek nañ dimbale lu woo ñu rek ak sonn nañ trop yaayam lekkatul naatul lépp lu ñu am def nañ ko ci maama ni waaw ngir mu ñëwaat amut ak kenn problème ñettu kase waaw ñu ñaan yaar rek mu ñëw si jaam fekk ñu si jaam képp ku gis tamit woote. non signalé ñu dara loo xam ne mën nañ ñëw see teg loxo daal. bi muy dem fekk ma fi mais yére bi mu sol mun naa ne man maa ko jëndal waaw ndax mun naa giri la giri mi dem yére bu giri la sol koloo kol bu noir waaw ok baax na waaw jaajëf waaw jël 76 162 97 78. ñoo ko déggandoo mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ku ko gis rek ngeen jàppale leen ci numéro boobu dañu ko def te yàlla tax donc ñun itam def suñu participation parce que macha allah askanu sunu gaal ñu ngi nuy bàyyi xel biir réew bitim réew mi ngi noonu kon nag yàlla na feeñ yàlla na ko yàlla nit ci jàmm ak salaam mu ñëwaat fekkat njabootam ci jàmm ak salaam. ndax yor doom war ko ngénte dem manu ngénte ko ba noppi te ñëwoo loolu nag métti na te yéeme ne doy na waar donc soxnaam bi itam ñëw na muur nañ ko mu sëy si te moom nekku fi donc métti na yéeme ne doy na waar mbokk yi kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam lii lañ leen indiloon ci classement waar bi seen booster naturel moo leen ko doon jox jërë ngeen jëf.